asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi ànd ak waa Touba.net tey waa Touba.net ñoo leen ñëwal fii dëkk bii di Mbooba mu mel dañ fee nemmeeku genn lakk gu fi amoon ñëw yóbbu kër yu bëri fii nga xam ne mooy village Mbooba mi ngi nekk ci commune rurale bu Mbacke Kadior région de Louga di mettit boo xamante nii foo ko takk weesu na ko mboolem koo xam ne autorité nga wala ngay am de affaire loo mën na leen jàppale ngir dimbali leen pour ñu defaraat seen kër yi dina ci am solo mu mel ne ñu ngi taxaw ak kenn koo xam ne bokk na ci ñi lakkale ñu laaj ko ay kàddu sëñ ñu ngi lay nuyu di la siyaar yaa ngi ànd ak waa Touba.net mel na ñoo ñëw fekk dëkk bi lakk yéen kàddu ko ci sànni. maa ngi leen di fay kenn ku nekk turam ak santam ñun kat suñu dëkk bi tey moom lii moo fa xëy lépp nag lu fiy dund wala ay matériel ay yéeri mbootaay sax yi ñu doon def pour xew yooyu yëpp dafa lakk suñuy dund lakk na ci waaye yàlla nag may nañ ak bakkan moom rootu ci waaye nag wax dëgg yàlla suñu matériel yëpp moom dem waaw. maanaam yéen heure lañ lakk gi tàmbali. ñun moom ay 2 heures lay doon ndax boobu man moom dafa fekk dama cee yemaay si gannaaw nii rek waaye bu muy tàmbali fekk moom waaye wax dëgg ay 2 heures daal laa si xëy waaw. jërëjëf. kon yéen waaw Touba.net yéen a ko gisandoo noonu kër yu bëri lakk nañ fii ci Mbooba dund gu bëri yàqu na fi matériel bu bëri yàqu na fi te ku ne xam na ne village yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk àll yi buñ xasee ba jàppale pour lu ko fay day jafe kon lu mel ne sappoor day jaadu ñu koy jàllale ci nga xam ne mooy dëkk village àll yi ndax ku ne xam na ne lii metti na ba fi metti di yam yéen a ngi ànd ak waa Touba.net fii ci dëkk bu naan Mbooba commune bu Mbacke Kadior région de Louga kon mën naa ne lakk gi yaatu na lool ndax boo xoolee kër yële ngeen di seen ci lañ bokk ndax dëkk boo xoolee nii la rëyoon na mais li ci des ci kër bëriwul kon mboolem koo xam ne am nga loo si mën a jàpp ak loo leen mën a dimbalee boo ko andee ci commune bu Mbacke Kadior danañ si jot soxna si ñu mel ne ñëw nañ leen fekk leen fii ci Mbooba dëkk bi am mel na lu lakk yéen kàddu nga ciy sànni. dama ciy sànni rek nañ leen dimbali rek gis nga lakk bi moom ni mu mel metti na lépp lakkan yëpp kay du ay lal du dara lépp daal moom yàqu na nañ leen dimbali waaw loolu laa ci am lu may sànni. waaw metti na ba fu metti yam ba muy def yàlla def na benn góor nii fu ñu jigéen yi kese ñëw fi nii mënuñu randal dalal lépp gis ngeen kër yi lépp jeex na waaw du dund du yéere du dara talatuñu woon loolu jur gi lañ doon rawale ak xale yi nga xam ne bu lakk amee xale yi dañuy doo dugg ci ron lal yi yooyu lañ taloon waaye talatuñu woon dund amuñu dara lu ñu dese dara yéen a ko gisanoon jërëjëf. kon mën naa ne ku ne xam ne dëkk àll yi bay lañ xam ak liggéey ak jaamu yàlla boo xoolee lakk gis nga li ngeen siin nii dugub la mën naa ne dugub ju bëri lu ñu rangale woon loo xam te ñoom dañ koy denc ba nawet jege ñu génne ko kon metti na ba fi metti yam yéen ñi ànd ak Touba.net ak soppe yi lu ci waay di dimbalee na nga ko indi ci commune bu Mbacke Kadior ngir ñu dimbalee leen ko ndax ku ne xam na ne bay dafa metti nga bay ba noppi denc ko suñ borom jaarale fi ndogalam waaye suñ borom nag moo ñu sàkk moonu moom lu mu teg jaam bi dañ koy nangu waaye nag ñun jaam yi dañuy dimbalante suñ biir kon affaire bi métti na ba fi métti yam góor gi mel na ne affaire bi am nga loo ci xam. kër gi kër sama jarba moo ko fale moo ko boori nootu ci géej ka fala demoon di daal doole man ma mujj léegi woo ko léegi ma ne kër gi dara desut gis nga li mu naa doon dundee ak lépp jabaram moo ko def lu tiiset bee mu soon ak seet bi mu yor dese bu fi dara moo ci boppam amul lu fi dese li lépp gis lu si nit lu leen mënoon dimbale ngir yàlla te yàlla tax ba ma egsi fi man ma jekk woo moo maire wax ko pour nan sappoor ñëw wëllu waaye wëllu wu ñu gis nga li mënu si dara ay jaaseet ay loxo di xëcceeg rek mënuñu si dara bon noonu lan def gis nga bi mu raafale li lépp fépp def kër gale kër raxtam waaw jërëjëf. man Malick Sow maa woo sappoor dama leen wooxee 18 bi laa woo kooku moom waxal waa Daaru Musti woo ma ñu ne ma ñu ngi ñëw waaye à tant que boobu ak léegi ñëwuñ
gisuñu leen xam mun na am bu ñu ñëwoon dina fekk lakk bi du mel nii gannaaw kes na mel ni moom ñi lakkal ñu ngi leen ñaanal dimbal ku leen mën a dimbali di yàlla tax naa nga leen a jéem a dimbali di yàlla tax waaw wasalaam. mooy chef de village bi jërëjëf kon ñoo ko gisandoo noonu chef de village mu waroon wax léegi woo nañ sappoor diiran ba yàgg ba fii may wax ak yéen nii sax sappoor mën naa ne ñëwagut te kër yi lakk nañ ba jeex yéen a ngi ànd ak waa Touba.net ba léegi ba tey waa Senelec itam buñ fi mënee ñëw dimbal leen ci courant bi ndax ku ne xam na ne courant ak sawara àndut fii gi boo xoolee courant bi da koo lakk ba dagg ko moo waral ñu des ko ne kon lii luñ war a jàllale la luñ war a yaatal la te ku ci waay lu ci waay def saw ñaq suñ borom dana la ko fay nañ leen dimbali te yàlla tax bismillahirrahmanirrahim Touba.net boo diggee YouTube dangay bind Touba.net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga si jot incha allah.